ñu bàyyi xel jotaay bi TV tey nag ñu ngi ànd ak Seydina Ousmane Sourang borom xel comme xéwal moom Serigne Saliou ngir waxtaan ak moom ci ay mbir yoo xam ni dina soxal lool askan wi Seydina ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Asi Xaadim ñu ngi lay fayam nuyu bu baax di la siyaara di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu kàddu fekk la si jàmm. du nuyu ak siyaara mboolem koo xam ne nii yaa ngi ànd ñun ci jotaay bi TV. tey jotaay bi ni amal tey dañ koy yóbbu ci mbirum pajum cosaan rawatina ñi nga xam ni ay góor yàlla lan waaye dina xaw a néew kàttan ci seen néegu sëy lu nu mel est-ce que am nga ci ay garab yoo xam boo leen ko joxee dana yokk seen kàttan. waaw incha allah rabbi am nañ ci ay garab yu baax yu efficace lool am nañ ci ay garab yu baax lool yu efficace moo xam ki nga xam ne nii wàllu rab moo ko waral wala ki nga xam ne nii ndoxam siti moo ko waral wala hémorroïde ndax yooyu yëpp dafa am ci ay yoon yoo xam ne nii nit ki bu ko amee pour mu yéeg boppam ci sëy dana jafe lool waaye lu mu ci mënta doon incha allah rabbi bu déggante ak ñun danañ ko ci defal ay ñaan bu soobee borom bi subhanahu wa taala. daa ma ne gaaw yëg sa bopp ak ñàkk kàttan benn la wala. waa am na ko wutee ndax gaaw yëg sa bopp mooy ki nga xam ne nii buy jaaxasoo soxnaam day gaaw yëg boppam. ki nga xam ne waaw day gaaw yegg ki nga xam ne nii daa ñàkk kàttan mooy ki nga xam ne amul kàttan dara bu bëggee sëy soxnaam sax du mën a sëy soxnaam ñàkk kàttan nag daa yaatu lool dem na ba nit ki sax buy liggéey du mën a liggéey ca wata gam daa am du ko mën yooyu yëpp yi koy sabab bëri na lool waaye lu ci mënta am rek incha allah rabbi bu jokkoo ñun dañ ko ci defal ay ñaan incha allah. léeg-léeg nga gis nit surtout jigéen ñi nekk ci seen néegu sëy lu yàgg-yàgg duñ am doom ca itam kuy sëy ku nekk yaa ngi bëgg am takk-neer est-ce que lu ni mel tamit yaa ngi ciy def ay ñaan. waaw ñoo ngi ciy def ay ñaan kooku bu jokkoo ñun incha allah rabbi suñ ko saytoo ba xam war na mën a am doom wala wartu mën a am doom incha allah rabbi nga ko si ñaanal ndax jigéen ñi daal ñoo xam ne ni suñu borom subhanahu wa taala daa dogal na ñoom waruñu am doom seen giru dund am na si ñoo xam ne nañ sëy bañ nekk waruñ ci am doom waaye saa yoo bu jógee dem ci beneen sëy mën nañu am doom. kon yow bu ñëwee da nga koy xool ba noppi doo ko ci ñaanal mais du dukki da nga ñaanal ko. du dukki rek ñaanal ko dañ koy xool ba pare ndax hôpital yi sax nit ki bu ci demee feebar dañ koy saytu ba pare door koo mën a faj moo tax ñun ku si ñëw am na ay jumtukaay yoo xam ne nii moom lañ lay xoolale même donte sax nit ki gisantuñ dañoo déggante par téléphone mën nañ koy xool ba pare incha allah rabbi door koo ñaanal. ñi nga xam ne ñoo bëgg tukki nag dem di ñaan visa mais saa bu ñaanee ñu rejeté ko du leen may lu ñu mel itam ndax dañ ci def ay ñaan ki bëgg tukki. waaw loolu itam dañ ci def ak ñaan comme li la wax léegi mbir mucc ne rek dañ koy càmbar maanaam dañ koy seet ndax bëri waa na koo xam ne nii bëgg naa tukki waaye wërsëgam tukki néew ci moom day yàq alalam day déposé ba sonn naan dañoo tax sama yaakaar dañ maa woo fekk na suñu borom moo tudd ne kii war naa tukki léegi ne nit ki boo xamee ne moom kat tukki wërsëgam nekku ci day daal di noppalu am na ci koo xam ne ni war naa mën a tukki waaye lan moo ko gàllankoor muy cat ay cangal la war a def door a dem am na ci koo xam ne nii sarax dong la war a def door a dem parce que ki war a def sarax ki war a sangatu bokkut ki war a takk gàllaaj te doomu aadama yi ñoom lañ bëgg mooy damaa bëgg tukki ñaanal ma am na ci ñoo xam ne ni boo leen waxoon waaw sax demal danaa la ñaanal dañuy jàpp ne doo la ñaanal te ñaan yemul rek ci ki nga xam ne nii da nga koo gis di ko ñaanal ndax ñaan yemul ci ki nga xam ne da nga koo gis di ko ñaanal waaye ka nekk bitim réew sax war nga ko mën a ñaanal ndax da nga yor kurus di ko ci ñaanal. waaw foofu sax bëgg naa fi ñëw mooy ñi nga xam ñoo nekk bitim réew ci bëgg ay kayit jëfe leen loolu itam ndax dañ ci def ay jéego. waaw incha allah rabbi dañ ci dox ay jéego yu am solo lool ndax nit ki moom na yëg soxlaam rek suñ ko saytoo itam ba xam ne kooku waruñ koo mën a ñaanal ndax itam léegi-léegi nit dina ñëw ci yow te fekk na kooku waroo koo ñaanal loolu itam day am na ci koo xam ne nii war nga koo mën a ñaanal waaye ay bagage am 10 gumi 10 ak itam sarta yi nga xam ne nii moo war ci ñaan nga su ko nanguwul pour nga ñaanal ko du yomb ndax bu fekkee fukki nit dañoo taxaw kenn ku ci ne nga lekk avance am war koo liggéeyal kii bëgg ñëw rek ne la ñaanal ma nga ñaanal ko du yombee noonu moo tax yooyu dañ koy leeral ngir mu am solo. ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñu def kenn dara waaye nit ñi da leen def lu bon maanaam di leen liggéey gi ñu mel jekku leen ndax ay xeetu liggéey yooyu da nga ko dindi ci nit ki wala. waaw loolu ci lañ gën a sawar sax. dindi liggéey ci lañ gën a sawar ndax li tax ñu gën cee sawar mooy doomu aadama yi dafa am si ñoo xam ne nii barab bañ nekk di liggéey moom la leen seenam noonu gis añaaneel loola di leen liggéey di leen yàqal. mais liggéey dafa yàq ne ba ci ñuy wujjee sax dañuy liggéey seen biir liggéey seen jëkkër yi ñi liggéey seen wujj yi dañ génn kër gaak yëpp. waaw nit ki dafa war a fagu ba pare def la ñuy wax samp léegi ñu bëree bëri xamuñ li ñuy wax samp dañuy dem ci Seydina Ousmane ne ko ñaanal ma mu ñaanal ko aajo faju su ëllëgee ñu am soxla dem ci keneen ne ko ñaanal ma mu ñaanal ko aajo faju boo ëllëgee mu dem ci keneen di wër léeg-léeg mën ngaa dem fenn nag ñu ñaanal la sa aajo di faju su ko defee nga am sëñ boo demoon nangam wala nga dem ci nit
mu war laa samp war laa ñaanal commencé say mbir nga am ñaari cangat ñetti cangat jógee fa dem feneen te nit ki dafa war a sangu aw yaramam set nga jox ko lu muy jëfandikoo benn mu koy naan wala nga koy sikkaral ndax am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ni boo leen joxee cangat a war am na sikkar léegi bu fekkee mën naa sikkar nga jox ko mu sikkar bu mënut sikkar nga sikkaral ko. dafa am lu ma bëgg a tëjee muy wàllu hémorroïde maanaam dafa yab lool noonu ñu baal ma mi ñi nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg daf leen ñoom la gën a yab boo dee xool wàllu hémorroïde nga xam ne day métti lool pour ñu liggéey sax problème la ndax loolu itam da nga koy faj hémorroïde dañ ci nit ki ba jeex kaa wala incha allah loolu dañ koy faj ba mu dañ ci nit ki xam naa leeral ko 100% du yomb waaye ñi seetaan jotaay bi TV ci émission yi listixaar ak firi gént bu ñu toppee foofa dañ leen leeral lan mooy hémorroïde nan lay def ci nit ki ak naka lañ koy faj incha allah waaye dañ koy faj bind ci biir ak bind ci biti gis nga balaa génn ci biti ci biir lañ ñàkk ne biir bi day sol air di jooy borom biir bi naan man sama biir bi mi ngi jooy fekkee jooy gi muy jooy day yëglu ngir feebar bu ne ci biir su yàggee na faju ko ci lay commencé ndiggam di métti di ginnaaw ngi ni métti suuf gi di faral di tàng su yàggee mu commencé génn def benn picc day dem bëgg day waral sax nit ki néew kàttan ci wàllu sëy su nekk itam jigéen gi itam noonu moom hémorroïde daal suñu toppee ci jotaay bi TV incha allah rabbi danañ gën a leer nan lañ hémorroïde di def ba nit ki su feebar itam mën a ñëw si ñun ñu dimbali ko incha allah. xam naa duñ dem ci waxuñu ci ñi nga xam ne dañu yor seen i diplôme bëgg liggéey mais fu ñu déposé duñ am liggéey bëgg liggéey loolu ci doon ko am ñooñu itam ñooy def ak ñoom. waaw liñ ciy joxe sax benn tegtal la boo xam ne ni incha allah rabbi comme neex mën nga koo defal sa bopp. boo saytoo sa tabihan xam yow naar yu nga wala turaab yu xawaay yu nga wala maay yu soo boobaa la leen digal mooy jëlal sa tur ak sa turu waajur bu jigéen incha allah rabbi nga pël ci 16 nga adat ko soo ko adatee ba pare lim bi mu la jox nga wut ci saraxu tabihan booba nga saraxe ko soo ko defee sa borom subhanahu wa taala dana la dimbali incha allah rabbi ba nga ubbeeku. jërëjëf kon Seydina ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi nga dalaloon tey ci émission jotaay bi. baraka jërëjëf itam ñoo ngi lay sant baax di la gërëm di wax ne li duuf ci nag wi xajandoorul ci cindi waaye incha allah rabbi ku jëflante ak ñun ku ne da nga xam ne yor nañ ay garab yu baax yu fasanti ko am na ci tam maakaar mu nekk fii ci Poulaye Baye Diop rek boo ñëwee ba ñaari pënd jëm syndicat da nga fekk madame Dieng incha allah rabbi da nga ko mën a jot ci 75 440 93 70 incha allah rabbi jërë ngeen ñëpp ñoo leen sant baax di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi